أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci seyduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baalu aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbokk yi ñu ngi leen di ziyaar ci weer wu tedd bi ñu dugg di weeru safar du weer woo xam ne weer wu làmboo ay yiw la ak ay ngëneel bëri it ay jagoo yu mu xam ne am na ko ci taarix mu bari lool mu mel ni tamit fii ci suñu réew mi bu ñu nee weeru safar rek xel yëpp jëm ci màggalu Tuuba ñu di ko séenu lëkkaat bi di ñëw insha allahu taala ci weeru septembre di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawféex ñu fekke ko ak jàmm te màggal ko ci jàmm ak tawféex loolu moo waral ñu tàmbali waxtaan wi tey ndax xam nañ ne ajjuma yi mu fi am day néew bu ñu amee ajjuma ak tey amaat ajuma di ñëw xëy na ba beneen ajuma ji ñëwaat day jege màggal bi loolu mën naa fekk mu fekk ñu Tuuba insha allahu taala ndax ñun dañ ciy faral di teel a dem moo tax ñu bëgg ko tàmbali waxtaan wi tey ci ku tedd ki nga xam ne moo woote màggal gi muy Serigne Touba radiyallahu anhu bu ajuma ji ñëw insha allahu taala ñu wax ci bis bi lan moo di ak cant ndax ak cant la woote ñu wax ci cant googu ak lu sabab bisu woote googu mbokk yi Serigne Touba di kenn ci jàmbaari réew mi ku tedd bàyyi ko ci ñu tedd moo ngi gane àddina nag ci Mbàkke Bawol googu nga xam ne maamam ju tedd ja maam maaram moo ko sañcoon mu ngi gane àddina nag ci atum 1270 bu dee ci ati gàddaay boo koy góor ci atu tubaab yi muy miladiya moo tolloog 1853 date yi nag day am wuute ñaare waaye date bi ma indi nii mel na ni moo ca gën a siiw loolu sax am na ku ko woy muy alalaamatu alxaaji xaamid ibnu usmaan alfóotiyu mu wax ne xad wulidal xadiimu man xad saraa sariatul muxtaari aama saraa summa mada li rabbihi aama sumuus wa umruhu aynun wa daalun kassumuus wa xiila inna umruhu maaalu niltal muna wa sarrakal maaalu laylatal arbaa fi lmuharrami min baadi asrina madat fal taalami wallaay ndeysaan alhaaji xaamid ibnu usmaan alfuuti at-tilriyu nee na sëriñ bi di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom mi nga xam ne moo leeral sharia moomu kat moo ngi feeñ moo ngi gane àddina ci atum 1270 xam saraa mooy 1270 kon at boobu moo gën a siiw 1270 nag li mu tolloog ci miladiya mooy 1853 waaye nee na moo ngi làqu moo ngi wuyu ji boroomam ci atum amu sumus mooy wom sa sin 1346 ci ati gàddaay gi boo ko yóbbee ci atu tubaab bi mooy 1927 ci la làqu ci la wuyu ji boroomam nee na nag moo ngi amoon ba muy wuyu ji boroomam at yaa nga tolloon ci
juróom-ñaar fukki at ak ñeent wa umruhu aynun wa daalun waaw loolu mooy li gën a siiw waaw am na ñu wax it juróom-ñaar fukki at ak ñaar moo tax mu ne waxiila inna umruhu ma'aalu tolloog guddik àllarba ci weeru tamxarit muharram mooy guddik ñaar fukk kon loolu moom la alxaaji Hamid ibn Usmaan Fuuti yi wax kon loolu moo ñëw ci ganek àddinaam bi mu demee ba mata dal jàng waajuram bu tedd yi Sëriñ Mor Anta Sali bàyyi xel ci bopp waxtaan bi nee naa la moo ngi bàyyi ko ci waajur yu tedd Sëriñ Mor Anta Sali waajuram bu góor ak soxna Jaara Mariama Buso di waajuram bu jigéen bi demee ba mata dal jàng nag Sëriñ Mor Anta Sali moo ko njëkk a dalal jàng ginnaaw gi mu jox ko nijaayu waay juróom koo xam ne maam la ci moom ndax nijaay la ci soxna Jaara muy Tafsir Mbàkke Ndumbe Tafsir Mbàkke Ndumbe moom moo ko yor di ko jàngal ba ni muy génne àddina fekk nag alliwa ja tàmbalee sori ndax bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di génne àddina boobu sëriñ alliwoom ñu nga tolloon ca la tajidanna asadan naasa adawa al aaya ginnaaw gi la dellusi ci waajuram mottili fam njàngam ginnaaw gi ñu jox ko sëriñ Bousso bi nga xam ne mbokkum soxna jaaral nijaayam la jaar ni jànge ci sëriñ Sàmb Tukulóor Ka moom it ku ñu xam la di borom bu nekkoon borom xam-xam bu mag mbokkoon yi ak sëriñ Mor Anta Sali diggante bi it mu ngi doon baagante ca alxaadi yi muy xaadi ju mag ja xaadi ma jaxate kala doon fa jàng arut ak luqa arabiya ak yeneen xeeti xam-xam yi noonee it la daan demee Njaañ dëkk bi ñuy wax Njaañ ci naar bu ñuy wax Muhammadu ibnu Muhammad al Karimi al Fadili ad Daymaani doon fa jàng mantix ak usul ku bëggoon xam-xam la lool it soppoon ko lool nangoo sonn ci njàng wax nañ ne ci jamono yu waajur bu tedd wa daawul nangoo def dara lu dul jàng rek la féete woon jàng rek ci wàllum daara ji ba ni sëriñ Mor Anta Sali di génne àddina ci atum 1300 sëriñ Mor Anta Sali mu ngi génne àddina atum 1300 ci ati gàddaay gi dëppoog 1880 am na ñu def 1881 ci la génne àddina waaye 1880 yi siiw na loolu dat boobu ci la sëriñ Mor Anta Sali génne àddina xam ngeen ne loolu mu nga xew woon ca Deqale muy mbir mu kéemaane it lool bokk sëriñ bi daanaka it ci fanweeri at rek la toll ne kenn nga ne mën nga wax ne kon waxambaane ci la toll ñu yóbbu ko Deqale denc ko ci wetu suñu ante ceebu moom nga xam ne wax nañu ci sëriñam yàlla woon waaye gis nga sëriñ bi ak yitteem ji koy ak bëgg yàllaam ak bëgg gi bëgg diine ak dénk boppam yàlla sëriñ Mor Anta Sali sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe maar moo ko jullee waaye bi mu ko jullee ba noppi dafa def ab discours soññi nit ñi delloo lañ ci yàlla muy discours bu rafet daal di wax ne ay na Ahmadou Bamba boobu sëriñ bi Moodu Bamba lañ ko doon woowee boobu nit ñaa ngi fees dell ci sëg yi toog di déglu wax ji sëriñ bi yëkkati loxoom ne ko maa ngi nii mu ne ko ñëwal nga jege ma waaye moom ku amoon i teggin la bi mu dukkat tuuti jeego daal di ko ne waxal loo wax dinaa ko dégg fii doy na ndax ne ay tegginam may ko mbooloo toog ngay jéggi muy jéggi ci biir mbooloo mi mu ne sëriñ Tayba béréb bii ma toog baax na loo wax dinaa ko dégg sëriñ Tayba ne ko gis nga li xew de sa waajur wu tedd wa nelaw na génn na àddina jébbal nañu ko boroomam léegi nag dañoo bëgg buñ jógee fii ci sëg yi ñu ànd mbooloo mi gunge la ca Lat Joor mu jaalale sa waajur wu tedd wa nga waxtaan ak moom féete ko fa nga féete fa ka sa waajur féete woon moom it mu féete la fa mu féete woon sa waajur sëriñ bi ne ko man de maa ngi lay gërëm di la sant ci jullee gii nga jullee sama waajur ak waxtaan wu rafet yi nga fi def delloo nit ñi ci yàlla maa ngi la ciy gërëm di la ci sant rafet na amaa jëm mi nag dox séqi jeego jëm ci buuruk àddina yi loolu moom ruus naa ko malaaka yi nekk sama mbagg sax yàlla boole ma ak ñoom
rus naa ji di ma gis may séqi jéego di dox jëm ci buurub àddina yi jomb naa ko. wax ja nag ku ne ak na nga ko gisee ña ñëwoon ca denc ga yëpp ku ne am noo interprété wax yi sëriñ bi ca jamono yooyu. benn kuréel bi gis ne kii wérut ndax bunt yi xéewal yu réye nii ibbeeku sa wet nga di ko gàntal boobu jamono jege buur lu rëy rëy la kuñ ne diw dafa jege Lat Joor wala diw dafa jege kenn ci buur yi loolu mbir mu rëy la ndax la nga cay am ci ay alal dafa am mbaqus ñi ne kii wérul xéewal gu mel ni dëkk mal la nga di ko gàntal ñii gis ne moom day sax wér na waaye dafa dooj rek comme ni ñu koy waxee ci jamono yi loolu léeg-léeg nga gis ndaw lu dëgmal yàlla dëddu àddina di góorgóorlu ci lu baax am ñu koy faxasal naan kii dafa dooj loolu lu fi yàgg la. am ñu gis ne déet kii dafa am fu mu teg bëtam fu ngeen xamut borom yitte yaa ngi noonu ku ne ak na nga gisee wax ja rek ba ñu génnee sëg yi mbooloo mi wesaaroo ku ne dem sa yitte sëriñ bi dukkat tuuti jëm kër ga ci la ko xaadi ju mag ja dab alma jaxate kala ne ko sëriñ déglu naa li xew ci biir de waaye jeng tuuti dem ci buntu buur yi ngir sa àddina baax tuuti téere yi bañuñ ko de sëriñ bi ne ko laa arkan man de du ma jeng jomb naa loolu ba mu gis nga sëñ Moussa Ka sax waxam yooyu mu ca wax ba xaalim jaxate naan ko irkan jengal jublu buur yi tey kon Cheikh Ba ma naan ko asbiyal ilaahu dëhran wa laa ilaha illa allaahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan fa du jàng naa ko loolu ba wax ja yegg sëñ Moussa Ka indi na wax yu mel noonu ba mu demee la taalif xasida xaaloo li yar kan ngir tontoo ko ña koy wax naan ko kaay ci buntu buur yi mu ne xaaloo li yar kan li abwaabi salaatini taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin nee na ñu ngi may wax naan ma jàngal ma ne leen fu ma jëm ñu ne ma buntu buur yi soo ko defee de da nga ci am xéewal joo mën a dundee sa diiru jamono ñu ne ko loo leen tontu bañ la ko waxee mu ne dama leen wax ne man de yàlla doyloo na ma te doyloo noo yàlla lu dul xam-xam ak diina gërëmoo ko fii la sëriñ bi ne woon mbokk yi damay wax ne sëñ Tuubaa ku ko bëgg a féetale feneen fu dul ci diine yaa ngi koy tooñ xoolal li mu wax te lii nag ci ba mu koy wax jamono metti woon na de ñu di ko xëcc di ko jëmee ci mbiri àddina mu xamal leen ne man yàlla doy na ma te doyloo naa yàlla lu dul xam-xam ak diine gërëmoo ko moo tax gis nga ba mu nekkee ci géej gi tubaab yi dañ ko doon jox weer wu ne passion wax nañ donc dox lu tolloog ci fukki dërëm kañ ko doon jox mu koy indi su ñëwee sëriñ bi daawul laal xaalis bi ñoom ñu wootee assemblée générale gis ne est-ce que lu ñu koy jox moom xeebu ko fukki dërëm daa ndaw lool teñ ko dajaleel at mu gën a duur ñu jox ko dana ko jël nee ñu dajale ko ba mat at ñu jox ko waaye mu ñëw fekk sëriñ bi ca peggu géej ga mu julli ba sëlmal tàllal loxo yi di ñaan waa ji moment boobu la waa ji ñëwee doxee sëriñ bi ginnaaw jël xaalis bi ne ko teg gi ci loxol sëriñ bi ne ko dakkalal ñaan yi doy na li ngay ñaan yëpp xaalis la moom ngay jaamu mu ngi nii sëriñ bi dagg ñaan gi jël ngi sa xaalis bi wëndal ko ba mu xiir mu bàcc ko waa ji ci kanam nee nañ de moom day kenn mësu ko xamee dóore waaye fa waa ji dugg nag moo sensible fi mu jàkkaarloog boroomam di ñaan yàlla nga xam ne diggante boobu dara desu fa foofu ku fa dugg rek moom dafa doon jokkoor ci tubaab bi naan leen ana la unaziakum shay'an min dunyakum waaye wa iyyakum wa ta'arruda li diini du ma xëccoog yéen àddina mukk waaye na ngeen def très attention di jéem a empêcher sama diine di putuxlu foo xam ne sama diggante ak sama borom la kenn xaju fa su boobaa ku ko def rek ma wan la sama diisaay loxo foofu noonu la jaareeg waaja daal di dem moo tax ndeysaan wax na ko katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini nee na bindoon naa ca géej ga ne man de sama loxo du ma ko tàllal mukk du ko jëmee ci tubaab yi nga xam ne ñoom ban ak suuf rek lañ su ma yaakaar yàlla laa yaakaar yaddi li muxlin karimin nafi'in samadin laa li darahimi tati min sulaytini sama loxo yàlla rek laa koy tàllal du ma tàllal mukk bëgg dërëm du ma yóbbee may tàllal sama loxo di ko jëmee ci ñi nga xam ne ay sulaytiin lañ sulaytiin dañ ko tasxiir as nguur lañ yore duñu dara kon noonu la mbir mi tëddee
gis nga kon bi Serigne Mor Anta Sali génne àddina ñu teg ca mën na wax ne sa gannaaw déwén nga ñaari at jàpp ñetti at lañ ci teg ci la woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor muy woote wu rëy nag dajale taalibe yi ne leen ala man saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab xaysu saa wa man araada ma aradnaahu fal yasir bi seyrina wal yaqum bi amrina képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon mën ngaa dem ci seeti sëriñ bu la soob mu jàng mu yeggali la sam jàng ku bëgg a façon doxee nii ñuy doxee nag ñëwal. loolu nag neewul sëriñ bi dafa nasaxal daara waaye daara ji daa am lu ci dolliku daara ji jàng rek la woon jàng alxuraan jàng xam-xam rek am na lu yees ci daara ji loo xam ne dañ koy sof ci njàng bi léegi te mooy tarbiya. gis nga képp ku ñu jàngal te yaruñ la tarbiyawuñ la dindi jikko yi ñaaw ci yow benn moo ko Maxtaar Sekk Mbooro daane wax ne ndaw luñ jàngal te yaruñ ko mën naa tukkal àddina moo tax njàng mu bari àndut ak tarbiya musiba lay jural borom te sëriñ bi xam loolu jot ndigal ci boromam mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne taalibe yi buñ leen jàngal rek nañu ci boole yar leen tarbiya leen tarqiya leen tasfiya leen mu woote bi lii it ba mu xewee la xewoon ca sëg yi rek moo xewaat ku ne ak ni nga gisee woote bi ñii gis ne ñun de jàngam ñu fi indi woon gannaaw nag leneen a rax ci daara ji nañu dellu suñuy waajur wala ñu dellu wuti ku ñu jàngal ñii gis ne kat ginnaaw mbir mi sof ci daara ji mbir mu rëy la mbir la moo xamante ni bi day mooy tarbiya gi raxas xolu nit ki di ko marale ak boromam lu mu laaj danañ ko def yoon boobu la sëriñ bi woo taw sëriñ bi kat daana wax ne moom nekkul ku sos ab tarixa si Abdoulaye dégg ngeen ko ci ay waxtaanam ba tàyyi fi Yonent bi jaarale woon ak saaba yi la ñëw gis ne yoon woowu mu ngi bëgg a raaf bu doon yoon mën nga wax ne sax na ay ñax bu ñu ñëw la fii yoon mës na fee jaar nga ne déedéet mu ñëw gàjji ko ba mu set woote ne ñëw la ñu dem bi mu jógee Mbàkke Kajoor nag ñëw dellu siwaat Mbàkke Bawal ñaari at mu dem sañ ci Daaru Salaam ci Dessasine 1304 mooy 1886 bàyyil xel nag tuxuk sëriñ bi ci dëkk dem ci dëkk du daara lu dul wéetal boromam fu mu mës a sanc mbooloo mi bari raj loo gi bari taalibe yi seen soxna yeeg seen goro yi tàmbalee ñëw ñu tàmbalee dox diggam ak boromam mu tuxoo foofu dem sanc fenn te fu muy sanc àll lay doon ku nangoo jaamu yàlla ku nangoo wéetal boromam la wéet moom daf ko mës a bëgg sëriñ bi lii nit ñi xewal léegi raj loo gi xumbate gi mës ta nekk yi teem fu mu mës a nekk mu xumb tuxu na loolu nga gis nga dëkk yi bëri yi nga gis mu sanc ko yépp loolu la ba mu fay dem àll rek la woon pour wéetal boromam bi mu nekkee Daaru Salaam toog fa sax fa diir raj loo gi tàmbali ci la tuxu dem Touba sanc Touba ci atum 1888 ci la sanc Touba moom it mu doon ba mu fay ñëw doon àll bu xonk ci amul ndox fees dell ki rab ak yuy lore sëñ Abdoulaye sax wax na ci benn waxtaanam mu ne moom day li muy doon ndaw ñi gën a féete ndaw ci doomi sëriñ bi la bokk mu ne fekkee naa Touba gii sëñ Abdoulaye moo ko wax de nee na fekkee naa ci Touba gii jigéen sebet ba noppi nii sebetit mi ndox mi nee na ay nit ñëw di la ko ñaan pour naan ndax ñàkk ndox nee jigéen ja ne ah man de loolu du luy mën a ne sebet mii daa ci yaakaar pour wëgg ci samay jur kon du ma leen ko mën a jox kon nga xam ndox jafe woon na léegi gis nga liy xew moo tax mbokk yi liggéeyal yàlla rek moo wóor ba mu fay dem ndox jafe woon na ba ñuy taaxeerlu jigéen ju sebet ñu ñaante ndox mi xoolal boo fa demee léegi kenn du fa fay ndox wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala ahlin bi maa in jaari yàlla may na ko wallahi ndeysaan nañu liggéeyal yàlla boo liggéeyal yàlla rek ëllëg yàlla fay na Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal boromam gis nga mbokk yi ñu mel nii boo leen amee sim réew da nga leen a war a fonk da nga leen a war a tiitaroo naar yaa ngi tiitaroo seen i awliya seen i surafa ñu ngi leen di tiitaroo seen i dëkk ñun dañuy am complexe di tiitaroo suñu jàmbaar yi ñu am suñu diine suñu réew mi pour lan loolu boo demee ci dëkk naar yi dañuy fonk seen i kilifa di leen teral di leen waxtaane ci barab yi ndax seen i jaar-jaar lépp gënut diine waaye ñun moom dañuy ut ay canalisation du ut fu ñuy yem ak di leen xaw a woyofal
te lii fii réew mi am jàmm nii ak diina ji ñoom ñoo ko liggéey démb de ñu bàyyi ko xel. waaye gis nga jóge na Daaru Salaam ñëw na Touba bi nag tàmbali nañ ko bàyyi xel kalaame yi tàmbalee taxar naa si wax naa la mbooloo maa ngay raj loo ca Daaru Salaam mu ñëw Touba mbooloo maa ngay raj loo lettre yi tàmbalee ñëw gouverneur Ndar jot ay kalaame yu bari léegi nag sëriñ bi gis nga bindal na boppam wax ne wa add xalal ilaahu fii xuloo bi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman iqraajuhu ila bilaadi naaiya wa naa la fiha fooqa sami saariya nee na suñu borom moo tàbbal ci xolu tubaab yi ñu sabab lu ma génnee réew mi exilé ma kenn mënu ci dara dogal bi fu jógee ci yàlla tubaab yi dañ dox ci digg bi rek waasita leen rek waaye nag sëriñ bi ne suñu borom moo dogal ak génnam jaarale ko ci tubaab yi kon mu ngi noonu loolu moo indi kon yoonu géej gii bataaxal yi kalaame yi bi mu kiyee ci lañ ko borom Ndar convoqué mu ñëw wuyu ju ko Ndar sëriñ bi bind na leetar borom Ndar di ko xamal pas-pasam ak itteem ak fi mu ne wuteeg loolu moom fa mu ne lettre bi bokk na ci lettre yi mu bind borom Ndar innahu min Muhammadu Bamba assalaamu ala man itabal huda ila amiri Ndar amma ba'd fa'lam anni la aktubu wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi qalbi fal yawma la tasmah kalaama man yatlubu dunya bin namimati wal iftiraahi wal kazibi wal xiyaana fiya fama awjabahu shay'un yujibu su'u dhannika biya wa ahsin dhannaka biya wa inni la atlubu min allahi al ahadu samadu allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ila salamata wal afiyata wa ibadatihi tabaraka wa taala bi sunnati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka fa mata raayta kitaabi hadha allazi katabtuhu bi yamini fatib nafsan wa qarri aynan wala taltafit ila man yusudu baynana faman xaala lak inni muxaalifun li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka fi kulli ma yaliqu biya fal yakun fi karimi ilmika ayuha al amiru anni la yuxaalifu qawli fi'li wa inni afutu anka wa an jamii man walaka fala taltafit ba'da hadha al kitabi ila waashin wala ila xaasidin wasalaamu ala man itabal huda lettre bii la Sëriñ Tuubaa njëkk a bind Ndar borom Ndar gouverneur général bu Ndar ci tënk nee na ko ginnaaw bi mu tuddee yàlla nee na lettre bi mu ngi jógee ci Mouhamadou Bamba jëm ci gouverneur mi ñuy woowee kilifa ak Ndar moom nag buur daaw ko wax kenn loolu ne benn buur yàlla la ci xam mu ne ginnaaw loolu maa ngi lay xamal yow kilifa ak Ndar gi ne la man deey Ahmadou Bamba du ma bind mukk wala mooy wax ci sama làmmiñ loo xam ne nekkul gëwuma ko ci sama xol lépp loo gis ma wax ko wala mu bind ko dama kaa gëm ci sama xol mu ne ko bul déglu waxi ñi nga xam ne dañuy wut dun àddina di ko wutee ci rambaaj ak ay sos ak ay fen ak jaxase rek gisuma lu waral nag nga di ma ñaawee njort ngay ñaawee njort di ko jëmee ci man na nga rafetal sa njort jëmee ko ci man day maa ngi lay xamal ne du sàkkuma ci yàlla moom mi nga xam ne mooy kilifa jurul kenn te kenn juru ko moom cundug la mooy yàlla wutuma ci yàlla moom lu dul jàmm ak jaamu ko topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo gisee sama téere bii nag sama lettre bii foo ko gisee na la wóor ne maa ngi ko bind ci sama ndeyjoor bu tedd bi ci laa ko bindee na nga dalal sa xel te bul faale ñi nga xam ne dañuy yàq suñu diggante man kat képp ku la wax ne damaa wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp loo xamante ne bii lu yella nee na maa ngi lay xamal bu wóor yow kilifa gi ne la man day du ma wuteeg sunna yonent bi mukk sama wax du wute ak sama jëf baal naa la nag baal naa ñi ànd ak yow ak képp ko ànd ak yow mu ne nag ginnaaw bi nga liiree lettre bi nag na nga xam ne na nga jàpp lu wóor te bañ a gestu yàqkat yeeg rambaajkat yi nga xam ne dañuy dox suñu diggante di jaxase di tàbbal ay wax yoo xam ne ay waxi safaan la lettre bi moo njëkk a jóge ci sëñ bi dem ci gouverneur Ndar ginnaaw gi amee yeneen lettre ak yu fi dox mais temps bi jeex na waxtaan bi dañ koy yeggali nag insha allahu taala bu ñu ñëwee ajuma ji insha allahu taala yal na yàlla defal dégg te defal ñu topp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى وتذكروا قول الله جل وعلا
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. يقول الله سبحانه وتعالى مادعا عباده المؤمنين والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. وقال أيضا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. عباد الله، إنما للعبد في الحقيقة هو ما قدم لنفسه ليكون له ذخرا بعد موته، وليس ماله ما جمع فاقتسمه الوارثة بعده. وفي صحيح عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قال يا رسول الله ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. عباد الله، وصدقة الجارية يبقى ثوابها حتى بعد الموت. قال صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلى من ثلاث، وذكر منها صدقة الجارية. اللهم اجعلنا من المتصدقين والمتصدقات برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. آمين. الحمد لله على فضله وإحسانه، وذكر له على توفيقه وامتثاله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الصبر عبادة واجبة، وهو بمثابة الرأس من الجسد في الدين، فلا يؤمن أحد من دون أن يصبر، فهو أحد أحسن مقامات الإيمان. وقد وصفه عليه الصلاة والسلام بآله ضياء، إذ قال الصبر ضياء. مما يدل على مكان الصبر إن الإنسان يتقلب بين الشراء والضراء، فإما أن يشكر وإما أن يصبر. إخوة الإيمان، إن الصبر أجرا عظيما وثوابا غير معروف إلى الله. وقال تبارك وتعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال أيضا إن الله مع الصابرين، والصبر على البلاء الدنيا جزاء الجنة. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنه من أصيب بمصيبة وأراد أن تسهل عليه فليتذكر ما في الصبر عليها من الأجر والصواب. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يصيب المرء المسلم من نصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا أذى حتى شوكة يساقها إلا كفر الله عنها من خطاياه. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن إذا ابتلى صبر وإذا أنعم عليه ذكر وإذا أذنب استغفر. واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.